بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده وصلى الله وسلم على منبع الخير والنور سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضى الله الخالق عن جميع المؤمنين والمؤمنات إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bu ma sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ko ñaanal ay waa këram ak soxnaam ak saxaabaam maa ngi ñaan mboolem ñi gëm yàlla yàlla na yàlla gërëm leen ñu gërëm yàlla yéen ñoo bokkal yàlla tamit bokk ak yéen jotaay bi maa ngi leen di nuyu gën cee selli ni yoo gën cee tedd gën cee doy te mooy wax leen ni jàmmi yàlla ak yërmande ak barkeelam yàlla na ko tuur ci seen kaw muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen ndokkeel leen ñoo ngi dellu si fàttalente ak yéen yal na yàlla boole fàttale gi ci fàttali yi jëriñ mu mel ni ñoo ngi war ak yéen ci al axlaq fil islaam jikko yi ci lislaam waxoon nañu jikko ju ñuy wax taqwa mi ragal yàlla waxoon nañu jikko ju wax al ihsaan ak yeti aju waxoon nañu nekkoon ci jikko ju wax as sabr muy muñ eggul woon waaye comme weer waa ngay tàggatoo yàlla na dem te bàyyi nu fi te liñ ci jaamu lépp yàlla na ko yàlla nangu fulal nu ko laqal ñu ko fa yàq eggul waaye yàlla na dellu si waat at yu bari fekk ñu fi at mu nekk rek fekk ñu gën a wér gën a ragal yàlla gën a am sutura waaye suy demit nag li taxoon yàlla wàcce ko yàlla na ko bàyyi ci ñun te muy at taqwa laallakum tattaquun yàlla na dem te bàyyi doog ragal yàlla mbokk yi weer waa ngay dem koor gaa ngay dem waaye jaamu yàlla moom demul war na noo feddali waat sunuy laxasaay ndax sun bakken yi nga xam ni moom la ñuy yar te su sellee laab nu taxe su tilimee taq nu taxee di koor gi dafa bokk ci li damm bànnee xam ba yem la doon digal yépp du ko tal su koor jeexee rek mu commencé añ ndékki reer dal di commencé waat mel ni mol bu ndaw sawar di cëpp cëpp lu mu la doon tere lu mu ba defanu rek mu koy def seytaane su noon bu mag bi nga xam ne pexeem suba ngoon guddeeg bëccëg mooy nu mu ñu tàbbale sawara ba ko yàlla ne génnal sama kër da ko ni may ma dund ba àdduna tukki yàlla di ko may ñaan la ko mu ne ko sa jaam yi dinaa leen gàllankoor sa yoon bu jub bi ba ñu néew ci ñoom ngay fekk ñu lay sant dinaa leen jóge kanam jóge leen ginnaaw jóge leen ndeyjoor jóge leen càmmooñ waaye foofu mbokk yi seytaane moom ci boppam rëcc le woon na ko illa ibadaka minhumul muxlasin ba mu des sa jaam yi sellal ci ñoom kon bu ñu jógee ci koor gee ko sell bu nu bëggee mucc ci boobu noonu mooy nan fexe ba téye suñ li nu am ci biir koor gi li nu koor gi dikkee gis nga ni nu fonkee jàkka moo na waaye demum jàkka de ci weer yépp la waree xanaa sax gis nga weeru koor nga xam loo ci def dañ lu koy fulal mooy gaareexu mooy weeru promotion su demee nga xam ne promotion boobu amatul ci nga war a gën a góorgóorloo ko yokk ndax nga yokk sa yiw yokk waaye koor gi jeex nga dellu ginnaaw gis ngeen ko bi ni door a commencé koor gi ba fële da ngay seen nit ñi bari fa lool gën na maa gis nit nekk fële mu mel ne daal koor daal départ bi moom nit ñi dañuy fonk jaamu yàlla waaye dañuy wàññi ba su jeexee rek mu mel ni ëpp naa def fas ak sa borom kóllëre ba pare di ko fecci ban sax boo fas ak moom kóllëre respectel kóllëre bi innal ahda kaana mas'uula yaa leen kóllëre dama koy laaj moom la sama góor gi wax yaa saaxibal ahdi raaci al ahda inna lahu la saailan gayra mawsuufin bi gaflaati yow borom kóllëre na nga sàmm kóllëre ndax kóllëre am na ko koy laaj koo xam ne kenn du ko melal ci càggante muy yàlla moo tax su weeru koor wi ñëwee sax say jaamu yàlla pour nga muy jàll nga di koy bàyyi pour teet loolu teet saalum yi ñoo koy wax mooy moytu ngir moytu loolu nu la koy moytu leen koy wax ñoom dañ naa teet ngir moytu loolu da ngay togg sa bopp loo xam ne mën nga ko
ñett bi saa dafa wax xadis bu am solo boo xam ni bu ñu cee jàppee rek mën na noo noppal tuuti ukuluhu min al amali ma tutiquun fa inna allaha la yamallu xatta tamallu wa inna adwama al amali inda allahi adwamuhu wa in qall nee na toggoo leen ci jëf lu ngeen man feeg yokkiwu leen ci jëf yàlla moom du yokki ci fay mu ne waaye yàlla li ko gën a ci jëf ji daal mooy li ci gën a sax doonte néew la tey jii jot nga naafile fukki rakka suba jot nga naafile ñeent fukki rakka ginnaaw suba nga rakka naafile juróom fukki rakka dal di saxal nag ñeenti rakka guddi gu ne ñeenti rakka yooyu nga saxal moo gënal yàlla ñeent fukki rakka yooyu nga julli woon keroog moo tax ñu bëgg nga toggoo ci li nga man bi koor gi ñëwee changé wu ma sama njàngin alxuraan li ma doon jànge rek laay jàngee ma ne dama fas yéene bu ñëwee ma jàll ay at maa ngi koy jànge mooy bu fas yéene bu jotee rek bu koor gi jeexeet moom laay saralee rek bu àjjuma ma door bu alxamesee ma xatmu bu àjjuma ma door bu alxames ma xatmu noonu laa koy jànge at yu bari noonu laa ko fas yéene continuer bu soobee yàlla su ma ko jéemaloo yokk ci koor gi rek su koor gi demee rek te ma wàññi te bëgguma wàññi li ma contrat bi ma signé ak yàlla ba pare waaye nan xam ni mi ngi mel ni am nga doom ju lay mandat di la mandat ba doom jooju liggéeyatul ba nekkatu fii bi mu lay mandat yaa nga doon def di ca dolli léegi mandatu la yow te li la waroon lépp a ngi la war kon da nga war a góorgóorlu yokk la nga doon def lu ko mooy rek am fu suut mooy li ma waxoon sànq weeru promotion la woon jaamu yàlla bi la ju waay def da ngay nelaw ñu la koy bijal kuy jaamu yàlla naw mu saimi ibadatul wax naa ko ci xutba àjjuma bi malheureusement xutba bi waxuñu ko ci olof pour ñi xam la ci nekk waaye wax naa te ni naw mu saimi ibadatun ki woor di nelaw ñu ngi koy pointé kuy jaamu yàlla wa samtuhu tasbih su noppee ñu ni patt waxul ñu ngi koy pointé kuy sàbbal yàlla wa ibadatu mudaaf amaluhu mudaaf lu mu jëf yàlla da koy ful kooku nag loolu woowu weer bu demee ak say ñaan ñu koy nangu woowu weer bu demee nga nekk ci weneen woo xam ne seytaan a jógaat na di nañu jéngam noppalu na jël na congé 1 mois bu dee soir day ñëw ak sawarte namoon na la yàqal yi ma doon yàqal yàkkamtiwaat na ko rikk waaye mbokk yi kon buñ bëggee mucc ci moom nañ fexe ba sell gi nu jële ci weeru koor wi nu fexe ba téye ko bu ragalee yàlla sell rek seytaane ragal nu boo ragalee yàlla seytaane ragal la leneen lu dul seytaane ragal la maam borom Tuubaa ne wa haythuma taxaf ilayhika al ahad yaxafka min xawfika hu kullu ahad nee na boo ragalee sa borom bi kenn leneen lu dul moom ci ragal gi nga ko ragale la lay ragalee nettali naa leen fii nii fee Tuubaa nekk tey bi mu doonee ab got toog na fa toog ci sijaadaam nii di jaamu yàlla gaynde dàq tilli kéwél di ko dàq ba kéwél ga ñëw gàll ñaari tànkam ci mbaggi maam borom Tuubaa taxaw gaynde taxaw di ko xool ba ak mulbati ko dem ma ne ndax gaynde kéwél la ragal kéwél gi mu dàq ba ñëw xam nga kooku ragalu kooku ragalul ku dul boromam moom la gaynde ragal moo tax mulbati ko dem moo tax fexe ba ragal yàlla boo ko defee sa àdduna dox sa àllaaxira dox man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib yàlla ne ku ma ragal loolu dugg crise boo dugg ma génne la ci di la wërsëgal wërsëg woo doo ko woon sax foog wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra ku ma ragal mbir moo dugg ma jàpp dalal la ko yàlla na yàlla defal ragal yàlla buñ ko amee ci koor gi yàlla nañ ko téye ba parce que nag saa yu ma fi ñëwee gan gi waxoon naa ko ca départ ba ne gan gi léegi saa yu ñëwee bale la sa kër ba mu set wecc waaye saa yu ñëwee fekk kër gi taxaat waaye nga war a rus nag saa yu weeru koor wi ñëwee yàlla jéggal suñu bàkkaar yëpp bu koor gi ñëwati rek fekkati nu feesati ki del loolu dañ koo rus dañoo war a fexe nag ba tuub nee naa leen maam borom Tuubaa nee na tuub daal dafa war a mel ni ko jógi ci sébbu ko jógi ci sébbu ba war a taxaw fee doo te delloo sab tànk mukk kuy tuub bàkkaar noonu nga war a mel bu ko defee parce que tuub nga waaye xamu ba xam baal nañ lam dit comme da ngaa war a ragal la di ba tey kon fexe ba doo ca delluwaat yàlla na yàlla dimbali yàlla na yàlla boole ci mbooloo ma war a jëm déwén ak jàmm
te yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla koor yeeg sarax yeeg naafile gi kat bu ko kenn bàyyi de nii nuy ñëwee di ko booloo di ko def nii moom la ñuy bàyyi waaye ku dem ci sa kër na nga naafile fukki rakkaay yi nga doon naafile def safaak witar man na du ma ko bàyyi koor ak budul koor du ma ko bàyyi liñ ciy jàng rek laay changé njàng rek laay changé waaye fukki rakkaay yi ma naafile ko def safaak witar koor ak weeru budul weeru koor laa ci jamale saatu tasbiix bu guddi ajjuma jotee bi doon julli fii ci laylu xadr ji bu guddi alxames ci guddi maanaam ma julli ko su ma amul gàllankoor lool ak jafe-jafe coono dañ leen góorgóorluwaat suñu borom dal di nekk sunu lépp yàlla na yàlla taxawunu nekk suñuy bët yi ñuy xoole suñuy nopp yi ñuy déggee suñuy tànk yi ñuy demee suñuy loxo yi ñuy jëfee loolu nag ci naafile yu bari rek nga ko mën a amee yàlla na ko yàlla defal maa ngi jéggalu ñëpp di jéggal ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla jéggal ndax li tax ma jël bii tey xaw ma ba xam suba ak jàmm nu muy demee ndax dem nañ ba tey bu yàggaatee ñaar bu gàttee bien kon ma ne tey naa waxtaane lii rek incha allah bu ñu ci demaatee mu war a demee ne nu defaat leen rek wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu